الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فإن هذا هو القرص الأول من الأقراص المسجلة عليها كتاب مرشد المعين على الضروري من علوم الدين، تفسيرا وتبيينا وتشريعا للشيخ إبراهيم محمود سيسي العالم العلامة والمدرس الشهير بالمدرسة المباركة في فهم المختار، أطال الله بقاءه وحفظه ورعاه بحرمة سيد المرسلين لما سمعنا. على الضروري من علوم الدين. المرشد mooy aji gindi. al-mu'in mooy aji dimbale. dafay gindi nit ki pour mu xam li waru garu diinam. dafay dimbale nit ki itam ci mu xam li waru gar ci xam-xami diinam. ki ko woy ñu ngi koy wax Abdul Wahid ibnu Asirin. mu ngi dëkkoon fu ñuy wax Andalus. muy que mu doon barab bu ràññeeku ci xam-xam ak ci tedanga. xam-xam yàgg na fa, naataango itam yàgg na fa. moom nag borom xam-xam bu réeréy la woon, ku bëri woon xam-xam yu man la. lu mel ni mantiq, lu mel ni miraas, lu mel ni xisaab, lu mel ni naxwu, yëpp amoon na ci manoore lool, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. man soomaam bii nag man sooma bu barke la, ndax bu mu ko liggéeyee ak léegi mën na ay téeméeri at, te booba ba léegi nit ñaa ngi koy jàng. dégg nga jàng boo dem rek daanaka ñu ngi ko fay jàng, jàngale kat boo dem rek daanaka dana koy jàngale. loolu nag boo gisee liggéey saxee ko, xamal ne borom da koo sellaloon ngir yàlla. ma kaana lillahi dama wattasal. su boobaa yow it da nga koy jàng rek ngir yàlla. dégg nga téere la boo xam ne itam dañoo wax ne ku ko mokkal te dégg ko bu baax, lii fardu aynin ci xam-xamu diine joxe na ko. na xam-xamu diine yi ñeenti xaaj la. benn bi lépp fardu kifaaya la, ñett yi ñooy fardu ayni. dégg nga xam-xamu diine dana ñëw te fekk dafay wan nit li mu war a fas, li mu war a gëm, ndax diine moo la gëm ko. da wan nit li mu war a jëf ci diggante moom boromam, ndax diine moo la nit ki da ko def ci diggante moom boromam. su ko defee fas li nga war a fas ci sa diggante sa borom, da def li nga war a def ci sa diggante sa borom, moom la ñuy tuddee ibaada. gis nga bu baax a baax a baax. xam-xamu diine dana ñëw itam te fekk dafay wan nit jikko yi nga xam ne su bëggee mucc moom la war a jikkoo, di ko ca xiir bu baax a baax a baax. moom la ñuy wax almundiyaat. xam-xamu diine dana ñëw te fekk dafay wan nit jikko yi halak nit, di ko ko moyuloo, da ko wan fu ngay jaar ba mucc ca. moom la ñuy wax almuhlikaat. su ko defee nag almuhlikaat wal munjiyaat, li ci nit war a xam defaru boppam xam ca, mu ngi ci téere bi. affaire ibaada li nga xam ne nit war na ko cee xam farataam mu joxe ko diggante moom boromam, mu ngi ci téere bi. xam-xamu diine dana ñëw te fekk noonu nit ñi war a àndee ba yi nga xam ne ci la seen xéwén ak dund da jagee dara du ci yàqu, loolu lay jàngale. mooy aada wala muamala boobu nag lu ci bëri fardu kifaaya la. téere bi nag jotu ci indi dara, waaye yële moom andi na ci di defaru nit ki ci boru boppam nekk. dégg nga su ko defee ba mën a góorgóorlu ma ko kural ndax ni de waaw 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 tey nag boo ci dogo mën ko mokkal de, boo ci dogo moom mën nga ko mokkal, boo ci dogo waaw mën nga ko de. dégg nga da ngaa jël loo mën a mokkal bi gudd rek te dogu ci mu mokk, kon dana mokk. da ngaa jël loo mën a mokkal bi gudd rek te dogu ci mu mokk, kon it dana mokk de. dégg nga wa yaqulu Abdul Wahid ibnu Asiri mubtadi'an bismil ilahi alqadiri alhamdulillahi alladi allamana min al-ulumi ma bihi kallafana salla wa sallama ala Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal muqtadi
wa ba'du fal awnu min allahi al-majid fi nazmi abyatin lil-ummi tufid fi aqdi al-ash'ari wa fiqhi Malik wa fi tariqati al-Junayd Salik. ñu jàng lool. mu ne yaqulu dana wax Abdul Wahid mu ne ku ñuy wax Abdul Wahid mooy waaje wax si ibnu Asirin kay doom doomaatu Asir. mu ne Abdul Wahid mii nag sëtaat la ci Asir maamaatam la Abdul Wahid ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Asir. waaw kay doomi Asir kay doom doomaatu Asir Abdul Wahid ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Asir. mu ne mooy waaje wax si mubtadi an biroom muraaji tàmbale bismillahi ci tudd turu sama borom alqadiri borom baraaji man moom nag waxam mu ngi koy tàmbale ci tudd turu yàlla mi nga xam ne man na lu ne. mu Abdul Wahid moomu moo ne alhamdulillah ba téere bi àgg. mu ne alhamdu mbooleem cant lillah aji saxla ñaa sama borom. cant dëgg-dëgg yàlla mooy ki ko xeeyoo dëgg. cant dëgg-dëgg yàlla mooy ki ko xeeyoo dëgg-dëgg. alladi mooy ki nga xam ne allamana xamal nañu minal ulumi ci xam-xam yi maa lu xam ne kallafana togg nañu jëfee bi ci moom. yàlla mi nga xam ne lim ñu sant ñu def ko xamal nañu mu ne mu ngi ko cee sant. lim ñu sant ne nañ ko de def xamal nañu ko. su ko neexoon ba mu ñu bindee mën naa def ci ñun ak réer bu tax ñun li ñu njëkk humpule mooy ñun ay jaam lañ. su ko defee suñu yoon du nekk ci moom te du tee mu sañ ñoo jàppee ne jox gañ ko jox gannaaw waaye daf ñu rombale foofu xamal ñu ne ay jaam lañ. ba ñu xamalee ne ay jaam lañ ba yëg ne war nañoo jaamu su ko neexoon mu xem ak ñun foofu bañu rek ñu xalaat ne yàlla de su ko jaamu nangam nga ko war a jaamoo. su ko defee moom matam gi ak suñ manqué gi ñun wax dëgg yàlla mënuñ cee xalaat lu yàlla suñ digganteeg moom suba dara du jag te du tee nag buñ dajeeg moom mu sañ ñoo jàppee ñàkk a jag ak mbir yi waaye ci mbaaxam dafa romb ak ñun foofu dal dañu xamal lim ñuy sant xamal ñu lim ñuy xaaye ba ñun buñ jaaree ci lim ñu sant rek boo ëllëgee kenn du wax du nii. mu ne mu ngi sant yàlla mi def loolu yàlla mi nga xam ne lim ñu gàcce xamal nañu ko alhamdu mboolem cant lillah aji soxla ñaan sama borom alladi mooy ki nga xam ne allamana xamal nañu min al-ulumi ci xam-xam yi maa lu xam ne kallafana togg nañu jëfee di ci moom. salla yal na dolle xéewal wala yal na mu def salaatu wa sallama te yal na mu musal ala muhammadin ci muhammad wa alihi ak ñooñ muhammad wa sahbihi ak i sahabaam wal muqtadi ak jëpp aji roy. moom yàlla xéewalam ak yërmandeem ak tedangam ak musalam yëpp yal na koy def ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ko def itam ci ñoñ sayyiduna muhammad te mooy ñi ragal yàlla ci xeetam wi ñooy alu muhammadin gannaaw ci salaatu ala nabi lañ nekk de ko def itam ci sahabaam yi saaba yonent bi mooy ñi ko gëmoon te bokk ak moom jamono te sax ca ngëm nga ba dee fekk leen ñun ñooy saaba yonent bi waaye ki ko gëm te bokkul ak moom jamono ni ki ñun ñii duñ la boole ci saaba yonent bi ku ko gëm bokk ak moom jamono waaye gannaaw gi dafa murtat dugg ci leneen ba deeja duñ ko boole ci sahaaba yonent bi as-sahabiyu man amana bin nabi sallallahu alayhi wa sallama wajtama'a ma'ahu wa mata ala dinihi kooku mooy sahabi koo xam ne gëm na yonent bi jamono anteeg moom sax ci diine l'islam ba deej su ko defee martaba la nag suhbatu nabi bu xam ne jeex na amatut kenn koo xam ne sahabi yu la amatut seen ko baax a baax su ko defee nag nga xam ne man téere laa xamee téere rek laay jàngale li téere bi wax laa wax waaye istilaahu keneen nag ama ci am téere ma kenn dara istilaahu keneen nag ci mbiram ko moom soo ci bëggee xam la rek moom nga koy laaj yonent bi dafa waxoon sahaaba yi ne leen bu ma fi bàyyee ko fekk téeméeri at yi ngay topp dana am ñu bokk ci yéen ñi fi nekk waaye su ma fi bàyyee ko nag
ba dem lu ma téeméeri at yéen ñëpp da ngeen fi jeex nag saaba yi ki ci mujj dee Abu Tufayl lañ koy wax mu nga dee Saam te atam téeméer ak fukk ci gàddaay gi te Yonent bi fukk ak benn ci gàddaay gi la faatu woon kon lañu waxoon dikk na jeex na amatut waaw salla yàlla na doole xeewal wa sallama te yàlla na mu musal ala Muhammadin ci Muhammad wa alihi ak ñoñ Muhammad wa sahbihi ak i sahabaam wal muqtadi ak bépp aji roy ak képp ku leen di roy wa baadu gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi falaaw nu ndimbal dana mu ko sakku minallahi tukkee ci sama borom baraaji tedd fii nab mi abiyatin ci boole ay wëy tufiid yooyu danañu jëriñ lil ur almajidi borom baraaji tedd fii nab mi abiyatin ci boole ay wëy tufiid yooyu danañu jëriñ lil ummi ñaal ummi mu ne gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi maa ngi ñaan yàlla mu dimbale ma amal ay wëy yoo xam ne ummi yu sax dana ca mën a jëriñu ummi yu mooy koo ferut koo xam ne man da jàng mbind xamu ca dara ko la may mën a jëriñoo ci xam-xam day doon lu jege lu yomb mooy dafa bëgg a jàngale xam-xam yu jege te boo ko jàngalee lu yomb lu xam ne ñàkk dëkk xam-xam ñàkk miin firi ñàkk yàgg ci jàng lu tee buñ la ko waxalee nga mën koy xam mu amal la njëriñ kanaanu ndimbal dana ma ko sakk minallahi tukkee ci yàlla almajidi ma daa ji tedd fii naatami abiyatin ci boole ay woy tufiidu yooyu danañu jëriñ lil ummi ci boole ay woy dégg nga xam ne ci noose ay bayit ndax dama la wax ci boole ay woy dégg nga waaw dégg nga fii naatami abiyatin ci boole ay woy loolu laa la wax waaw réeré bu ma ne xam ne ñoo noose ay bayit xëy na itam xaayut waaye may li ma wax xaayut dégg nga tufiidu yooyu danañu jëriñ lil ummi fi aqdi Lasari ci pas-pasu imaamu Lasari wa fiqhi Malikin ak fiqhu Malik wa fi tariqatil Junayd ak yoonu Junayd ak salik ku daaji soobu ci yoonu njëriñ mu ne ñetti fànn la ciy def benn bi mooy aqida mooy xam-xam bi jàngale jullit lu mu war a fas ci diinaam bari na mazahib yi ci bari baaxuñ waaye masabul imam al Asari ñëpp xam nañ ne baax na dëppoo naag la yonent bi doon jàngal sahaaba yi mu ne boobu la ciy topp dana ci def fiq itam fiq mooy xam-xam bi jàngale lu mu kallaf war a jëfee bari na masahib yëpp baax nañ waaye masabul imam Malik xam na ngëneeli boppam yi ràññee ko nee na moom la ciy topp naka noonu itam dana ci def li ñu naan tasawuf mooy xam-xam bi yar nit ba mu jikkoo la mu war a jikkoo su ko defee muy teg jëfoon fa mu war a tegee bari na kilifa ñëpp baax nañu waaye mu ne bokk na ci kilifaam ya Imaamul Junaydi moom la ciy topp tariqam kon nga jàng lool fi aqdi Lasari ci pas-pasu Lasari wa fiqhi Malikin ak fiqhu Malik wa fi tariqatil Junayd ak ci yoonu Imaamul Junayd ak salik ku daaji soobu ci yoonu njëriñ baana yantali qadiyatun bila waqfin ala adatina wa benjala aqsamu muqtadahu bil hasri tumaz wa yanujibu istihalatul jawaz wajibun la yaqbalu nafya bihal wa ma aba thubut aqlan al muhal wa jaizan ma qabila al amrayn sim li daruri wa nadari kullun qusim ñu jàngal lool dafa wax ne téere bi ñetti fànn la ciy def benn bi mooy aqida masabul imam al Asari la jeet benn bi mooy fiqh masabul imam Malik la ciy topp beneen bi mooy tasawuf tariqatul Junayd la ciy topp rahimallahu al jami' mu ngi ci bëgg a sóobu aqida kim njëkkoon a tudd moom lay njëkk a jàngale waaye balaa mu cee sóobu ak yow nag dafa am lu mu lay jiitalal loo xam ne soo ko xamee dana la dimbale ci buñ lay jàngal aqida luñ la wax nga xam noo koy jàppee
ndax xam-xam la bu xam ne ñu ngi koy tëbboo ci aqsamul hukmi aqli yi su waa nag xam lan mooy àttee xel ak xam ay xaajam nuñ toll ak xaajo yi benn bu ne luy maanaam dala dimbale ci buñ sooboo ci fànn gi lu ñu wax rek nga xam noo koy jàppee loolu moo war a dañ lay jàngal si dee mu ne ma hukmu naa àtte suñu alaqali yu bare ko ju xel qadiyatun àtte la jala bu feeñ na mu bila waqfin ci lu dul taxaw ala aadatin ci aada aw waxeen wala tërala bi yoon gis nga àtte mooy nga jël dara saxalal ko dara wala nga jël dara dàqal ko dara loolu mooy àtte masalan boo ne yàlla xam na dangaa saxalal yàlla xam loolu àtteel yàlla xam la boo ne yàlla lottut dangaa dàq ci yàlla lottut loolu àtteel ko dàqug lott la boo ne julli tisbaar farata la dangaa saxalal do farata julli tisbaar dañ naan loolu àtteel ko do farata la àtte la boo ne sàngara daganut dangaa dàq dagan ci sàngara suba loolu àtte la boo ne liitaram ndox mandi na nit dangaa saxalal mandi nit liitaram ndox loolu àtte la boo ne liitaram ndox mandi wut fas dangaa dàqal mandi fas liitaram ndox loolu àtte la àtte mooy nit ki dafa wax jël dara saxalal ko dara wala mu jël dara dàqal ko dara loolu mooy àtte su ko defee àtte moomu nag dafa nekk ñetti xaaj dafa am àtte ci xel am àtte ci aada am àtte ci sariya àtte ci sariya insha Allah dana la ko jàngal àtte ci xel moom la lay jàngal si nii àtte ci aada jàngale wu ko xëy na soxlaam moo ci àggut waaye ci gàttal rek mooy lépp loo xam ne bu ko nit di wax ci yàgg jànkuwante rek lay sukkandiku lépp loo xam ne yàgg di jànkuwante moom moo tax nga xam ko ba man caa saxal dëgg ci yàgg jànkuwante ga soo saxalee dañ naan lii hukmun aadi la nga ne ñetti fan kay ku ko xam lekku la da nga xiif da nga xiif da ngaa saxalal xiif ci xam ñetti fan te lekkut lu xel moo wax ne lu xel moo bañ ñu xam ñetti fan te lekkut loolu xel bañu ko du ne sariya bi moo ko tëddal waaye da ngaa yàgg jànkuwante ñam ba xam biit bi ko nit war a dëj ci loolu rek ci nga dëgg nga wax ne ñetti fan ku ko am lekku la da nga xiif su waa dañ naan loolu àtteeb aada la te lu baax a baax wala nga ne bis kay ku ca nekk juróomi fan doo ca juróomi yoon doo ca xiif bis kay ku ca nekk juróomi yoon doo ca xiif lu xel moo bañ nit lekk juróomi yoon xiif sama borom tabaaraka wa taala bu ko neexoon mu bindee ni noonu lu sariya moo tëral loolu waaye da nga yàgg jànkuwante ñam rek ba xam dig bi nit war a dégg ñam ci loolu nga gisee ne kon ki nekk juróomi yoon ci bis du xiifati waa dañ naan loolu hukmun aadi la loolu mooy àtte ci aada saa soo saxalee ndax yaa ngi dëgg ci yàgg jànkuwante rek mbaa nga dàq ni yaa ngi dëgg ci yàgg jànkuwante rek loolu mooy àtte ci aada ak li nga wax ne litre ndox mandi na nit du xel moo ko àtte xel bañu doon nit danaan lu ëpp litre loolu xel bañu ko du sariya bi moo ko tëral waaye da nga yàgg jànkuwante ak ndox rek xam li ci doy nit ci aada ak tey li nga xam litre ndox mandi wut sax du xel moo bañ loolu xel bañu doon sama borom yamane litre naana fas ci litre ndox xel bañu ko woon du sariya moo ko tëral waaye da nga yàgg jànkuwante ak nandal fas rek ki nga xamee litre doyu ko da nga litre mandi wu ko loolu mooy àtte ci aada xam nga ku baax de saa sooy nekkee di saxal wala nga nekk di dàq te yaa ngi sukkandiku ci yàgg jànkuwante loola ngay def mooy àtte ci aada xam nga ku baax wa àtte ci sariya kooku dañ ko jàng insha Allah àtte ci xel nag mu ne mooy saxal bi nit ki def mbaa dàq gi nit ki def te duut dafa sukkandiku ci tëralab sariya duut dafa sukkandiku ci yàgg jànkuwante saa soo saxalee dara mbaa nga dàq dara te duut ne da nga dëgg ci sariya bi nga saxal ko duut ne da ngaa dëgg ci yàgg jànkuwante nga saxal ko benn dëggukaay moo fi ne mooy xel moo ko xam nga saxal ko saa soo saxalee dara ndax xel moo xam ne dafa sax rek mbaa nga dàq dara ndax xel moo xam ne dafa dàq rek dañ naan lii nga saxal bii de hukmun aqli la dañ naan dàq gii de hukmun aqli la moo tax mu ne àtte ci xel àtte lay doon bu xam ne duñ wax ne ci kaw aada lay tegee duñ wax ne ci kaw tëralu borom sariya bi lay tegee dafay doon rek xel mooy xam rek hukmun àtte suñu al aqli yu bay ko jóg xel mu ne àtte ci xel buñ ko waxee qadiyatun àtte lay doon bila waqfin ci lu dul taxaw ala aadatin ci aada aw wareen wala tëddal jala boobu sañ na mu day doon àtte boo xam ne duñu wax ne ci kaw aada rek lay tegee yàgg jànkuwante duñu wax ne ci kaw tëralu sariya bi rek lay tegee
yàggee da nga ko xam ne wala moom boo ko takkee bu yàggee da nga ko xam boobaa xam nga te je xel gëdu mooy léegi saxal nga dara mooy àtte bi nga xam ne xel saada du ji sëriñ du ji dara ay xaajam la lay jàngal nag mu ne aktasaabu muqtadaahu xaaji àtte xel yi semence def na leen jàkkee bil asri ci takk moom àtte xel mii nag am na ay xaaj yoo xam ne du ko de romb mukk waaw àtte xel mii ñu wax la kon la mooy àtte bi nga xam ne duur yàgg jànkuwante ci lañ sukkandiku lu tëra la sëriñ ci lañ sukkandiku xanaa xel moo xam rek saxal mbaa mu xam rek dàq mu ne am na xaaj yoo xam ne du ko di génn mukk ak sama muqtadaaw xaaj yu ñu sàppum wala xaaji àtte xel yi semence def na leen jàkkee bil asri ci takk waaye ñoom al wujubu mooy war al istihaadatu ak jombu ak jawaasu ak jaadu ak bu demee bay àtte la mooy àtte benn da koy tuddee wujub wala mu tuddee ko istihaala wala mu tuddee ko jawaaz yaa ngi jàng si xam-xam boo xam ne ci àtte xel yi la ñoo dëgg de ko génne lañ caa waxee mooy wujubu ak istihaalatu ak jawaasu su ko defee xel lim àtte wujubu moom la ñuy wax waajib xel lim àtte istihaala moom la ñuy wax mustahil wala muhaal xel lim àtte jawaaz moom la ñuy wax jaayis xam-xam bi ngay jàng fi nii yi la cee jàngal dañ naa nangam waajib la mbaa ñu ne nangam muhaal la mbaa ñu ne nangam jaayis la ndax xam-xam la boo xam ne mu ngi génnee ci àtteel xel ci àtteel xel bii génn yi le li ko def mooy xel bu demee ba dugg mbir dafay kat mën na nekk wala mënul nekk lu rek mu dee gëstum mën naa dem ba gis ne mën na nekk te dafa war di nekk rek subaa danaa nu ko tuddee wala mu dem ba gis ne mën da nekk te dafa war di ñàkk rek subaa danaa nu ko tuddee wala mu dem ba gis ne mën naa nekk mën naa ñàkk a nekk su ko defee danaa nu ko tuddee te rek mooy maanaam il faut mu daj dara te la mbiram yëpp tasawurul wujuudi ak naa dem rek la bu demee tasawurul wujuudi faqat dana am lu mu doon bu demee tasawurul adami faqat dana am lu mu doon bu demee tasawur kullin min al wujuudi wal adam dana am lu mu doon waaw waaw rek la moo tax ak sama muqtadaaw xaajaatee xel yi semence def na leen jàkkee bilaas rek ci takk àtteel xel ay xaajam xam na am na nu mu yem loo xam ne mënu ko génn mukk waaye ñoom al wujuub mooy war istihaadatu ak jomb ak jawaasu ak dagal te lépp luñ ci àttee rek lañ koy tël mooy kenn ci yi muy la waxal yi benn bu ne luñ ci jublu mu ne ko waajibun lu war la yaqbalu du mu nangu an na fi dàq bi xaalin ci menn mbir boo déggee ne lii dafa war ci xel mooy xel mënu ko dàq waaw boo déggee ne lii dafa war ci xel mooy xel mënu ko dàq te buñ la waxee ne xam ak yàlla dafa war ci xel mooy xel mën da dàq ne yàlla am na suñ la waxee ne la kàttanal yàlla dafa war ci xel dañ la wax ne la xel mën da dàq ne yàlla mën na suñ la waxee ne xam-xam yàlla dafa war ci xel dañ la wax ne la xel mën da dàq ne yàlla xam na xam-xam bi ngay jàng fii lépp lu ñu wax dafa war rek dañ la wax ne xel mënu ko dàq léegi xam ak yàlla ak manam ak xamam wama aba lu bañ ne mu assuboota sax naqalal ci xel al muhaalu mooy lu jomb boo déggee ñu ne nangam dafa jomb dañ caa jublu ne xel mënu ko saxal xel mënu di nekkam mënu ko saxal te buñ la waxee ne lott ci yàlla muhaal la dañ la wax ne la xel mën da saxal ci yàlla lott wala ñu ne réer ci yàlla muhaal la dañ la wax ne la xel mën da saxalal yàlla réer wala ñu ne la gumbo ci yàlla muhaal la dañ la wax ne la xel mënu ko saxalal gumbo gis nga ku baax a baax ñu leen la demee wasim na nga mandargaal jaisan jais maa mu di lu xam ne xabila nangu na mu alamay lu ñaari mbir yi bu ñu waxee jais nag jawaas moo def mooy lu xam ne nangu na xam nangu na ñàkk te buñ la waxee ne sama borom bind gim bindee fi jais la dañ laa wax ne leen ni mu ko neexee mu bind leen su ko neexoon du leen bind ndax sama borom xamul lenn loo xam ne fa ko ba ñu ne bëgg fa ko war xamul lenn loo xam ne fa ko def ñu ne def gi da ko war wala ñu ne yàlla santaane gi mu santaane nañ ko jaamu jaayis la dañ laa wax ne dul ko war bu ko neexoon du santaane dara su ko neexoon du aaye dara ak lépp lu ñu la wax ne jaayis la rek noonu la demee nga xamee ko noonu bu baax lu war ci xel mooy loo xam ne xel mënu ko dàq lu jomb mooy loo xam ne xel mënu ko saxal lu jaadu mooy loo xam ne xel nangu na saxam nangu na dàqum xam-xam mais jàng si nii muy aqida
ñetti mbir yooyu lañ caa waxee. da nga bay tudd mbir benn dañ naa la waajib la. wala ñu naan la muhaal la. wala ñu naan la jaayis la. luñ la ne waajib la dañ laa wan ne la xel mënu ko tax rek. luñ la ne muhaal la dañ laa wan ne la xel mënu ko taxal rek. luñ la ne jaayis la dañ laa wan ne la xel nangu na saxal nangu na taxul. moo tax nag waajibul lu war. laa yaqbalu du mu nangu ànd ak dàq bi xaalin ci menn mbir. wa maa baalu bañ na mu ak su boota sax falan cekal. al muhaalu mooy lu jomb. wasim nanga mandargaal jaayisan jaayis. maa mu di lu xam ne xabila nangu na mu. al amrayni ñaari mbir yi. kullun képp ci yi. usima séddaleef na ko. li daroori jëm ci daroori. wan nadari ak nadari. mu ne ñett yii nag. te mooy waajib. ak muhaal. ak jaayis. kum ci mën a doon. ñaari xaaj la. daroori yu ak nadari yu. daroori yu mooy xam-xam bi nit ki xam. te duy xaaji ñi ko ci indil benn tegtal. dafa leer ak moom rek. ñu ngi xam bi nga xam ne fi ne mu ngi laaj. xam yaa ngi jëloon laaj. xaajowut ñii la ko leeral. ñii la ko leeral. xaaji ñu indi benn tegtal moom doyoon na ci xel mi rek. ak xam-xam ak xam bi nga xam ne kuy compte ci benn lay dalee. laajowut ñii la ci indil benn tegtal. ak xam bi nga xam ne benn mooy genn wàllu ñaar. laajowut ñii la ci indil benn tegtal. ak xam bi nga xam ne yow kenn nga ci nit ñi. laajowut ñii la ci indil benn tegtal. xam-xam boo xam ne dafay dëgër ci xel. soxlawut ñi indil borom dalil. soxlawut borom di seeti bu muy setantal ndax mu leer. moom la ñuy wax daroori yi. gis nga baax a baax. nadari yu nag. mooy xam-xam boo xam ne dafay aajoo setantal. wuti cay tegtal. ba mu dëgër. loolu mooy nadari. da ngay gis loo xam ne dafa war. xel mënu koo dàq. te pour ñu xam ne xel mënu ko dàq. aajowut tendi benn tegtal. moom loolu dafa buur rek leer ci xel yi. dañ naan loolu waajibun daroori la. maanaam xam boo xam ne soo jëlee jëmm nii. def ko ci fu dara neexut. moom moo koy fees fekk mu fa ne moom rek moo koy fees. loolu lu ñuy dund la lu ñu janoot la. xaajowut tendi benn tegtal. te xel mënul xaajale jëmm ak taxayus jër mu taxayus. dañ naan waajib la daroori la. dañuy gis loo xam ne waajib la xel mënu koo dàq. waaye nit ki dafa war dellu ci ay tegtal settantal. doo ko gis ni mu doonee waajib. waaye bu ko dul rek man la buur gis ni mu doonee waajib. comme ñu ne yàlla xadim la dalee wutal dalee wutal. waajib la te demul lay waajib la. waaye ni mu doonee waajib pour mu leer ci nit ki. dafay dellu ci dalilul xidam mu settantal da koo gis. loolu noonu mooy alwaajibun nadari. da nga xam ne xel mënu koo dàq. waaw balaa leer nag xel mënu koo dàq nag. nit ki da koo war a settantal ca tegtal yi mooy leeree. mooy waajibun nadari. dañu gis loo xam ne dafa jomb. te pour ñu xam ne dafa jomb. aajo indi yenn lay. xel moom dafay bu rek mu xam ne jomb na. loolu loo xam ne yow da nga koo seeti. ñu laaj la nga ne mu ngi ko ne fa. kon doo tax a naxe moom am na. parce que bu fekkee mu ngi fa nekk ko fa amu fi barab. bu fekkee nekk ko fa mu ngi ko fa amu fi barab. xam nañ ne boole nga yow man daa ànd. loolu xaaju indi benn tegtal. waaye nit ñi xam nañ ne ñaari na xiit moom. duñ leen de boole de saxal te mu ngi ko ak nekk fa dañoo xoroo. lu mel noonu moo tudd almuhaalu daroori yi. da ngay gis loo xam ne dafa jomb. waaye pour nit ki xam ne xel mënu koo saxal. dafay aajo dellu ci ay tegtal te tantal ba loolu leer fi moom. moo tudd almuhaalu nadari yi. masalan tey ñu ne la sosu dafa jomb ci yàlla. sosu yàlla xel mënu ko saxal. waaye loolu pour mu leer ci nit ki day dellu ci dalilul xidam yi. bu demee ba gis wujubul xidam mën a gis istihaalatul hudoosi. su waa al hudoosu dafay nekk muhaalul nadari yi. léegi gis loo xam ne jaayis la mën na nekk mën na ñàkk a nekk te nag xaaju tandi benn tegtal nit ñëpp ñoo ko bokk xam loolu moo tudd daal jaayisu daroori yi comme suñu bi ñoo jàng ko ak yow sax dem bi classe tey mën na nekk mën na nekk donc baax a baax a baax dafay nekk maa ngi tey mën na nekk mën na nekk rek mën na nekk bu baax a baax ñu kaana la xëdd tey mën na nekk mën na nekk rek xam nga ko waaye mën na nekk mën na nekk rek loolu moo tudd al jaayisu daroori moo tudd al jaayisu daroori fekk aajo woon nga ne ko taxawaloo ci benn tegtal xam naa mën naa xam la ko ci gënal waaye xam na ne mën naa nekk mën naa ñàkk a nekk loolu moo tudd almuhaalu daroori aljaa'izu daroori ne mën naa nekk mën naa ñàkk a nekk waaye pour nit ki gisee ko noonu nag tegtal moo ko ciy dimbale moo tudd aljaa'izu nadari nga ne mooy aljaa'izu daroori lii mooy aljaa'izu nadari masalan xel bañut nit di dund fii ci àddina bi jub bu baax a baax a baax da liggéey ci yàlla de góorgóorlu bu dee dem safara loolu xel bañut sama borom tërale woon ko ci bindee fi bu ko neexoon mu tërale nekk fii dee góor gën a bon ñëpp
dañ yóbbu ko ci pays àjjana bi gën a tiraange sama borom bu ko neexoon mu def loolu xel nangu na ko bu baax a baax waaye loolu nag ku nit ki xam ne mën na nekk jaayis la ba ngay delluwaat ci cosaan bugal fan la war a tegee ak itam ca xel fu muy tegee gis nga sama borom tabaraka wa taala bugaleewul kenn ndég kenn ko def lu ko wàññi dara déedéet ndég kenn ko def lu mën da supporter déedéet sañ-sañam rek ci lay bugale sañ-sañam képp yow nag mën na koo topp ba tere koo sañ nag na sañ-sañu meloom la topp gi rek jëf la sama borom tabaraka wa taala texeelul kenn pour ne kenn bu ko jëriñ dara déedéet bu ko ñëpp bokkee di topp yokkut ci yàlla gi dara seetlu na ko baax a baax déedéet kenn mënu koo topp luy tee mu am sañ-sañu bugal la kenn mënu koo dégg nga kenn mënu koo mooy lu ko wàññi dara seetlu ko baax a baax kon lu ko neex rek mënoon na koo bugale kenn mënu ko topp rek lu ko jëriñ dara yow loo ko topp loo ko tee sañ loolu moo tax bu ko neexoon ne sa biir topp yi ci la lay bugale kenn mënu koo mooy lu ko wàññi dara ñëpp suñ bokkoon de ko mooy it ni mu doone yàlla noonu la doone yàlla kenn mënu koo mooy it lu wàññi ci mbaaxam gi dara te mbaax gi ci la fexeele kon tumaranke wu loon yow nga di ko mooy mu fexeel la waaye nag moom moo tërale ne toppkat bi nii laa ko sedd mooy kat bi nii laa ko sedd rek waaye ci cosaan moo xel la mu woon ne ñaari law rahimal asi wa addabal mutia ne bu jottoon mbir yi da yërëm mooykat yi da duma toppkat yi aw rahimal kulla wala ma boole ñëpp yërëm wa dabal jëmee wala ma boole ñëpp bugal la kaana ma faala min sa mumkina kon lu war a mën a nekk la wa kaana fi'luhu jamilan hasana te lim def lu rafet lay doon bu boobaa loolu mooy jaayisun nadari wala nag kullu képp ci muy waajib ak muhaal ak jaayis kum ci mën a dox xusima seddaleef na ko li daruri jëm ci daruri wan nadari ak nadari daruri mooy li nga xam ne mën nay leer ci lu dul settantal da ko jiitu nadari mooy li nga xam ne pour mu leer day aajo dal ci fekkal yi settantal xam nga bu baax a baax dana gis mbir mu xam ne waajib la te anam bi mu doonee waajib dafay buur rek mën naa ajowut ay tegtal di ko wane da nga gis mbir mu xam ne waajib la te pour nit ki xam ne waajib la day dellu ci ay tegtal yu ko dëgëralal da nga gis loo xam ne muhaal la te nit ki day buur rek mu xam ne muhaal la mooy muhaalu daroori te gis loo xam ne muhaal la waaye nit ki day soxla tegtal yi muy gisee do am muhaalam mooy muhaalu nadari da nga gis loo xam ne jaayis la te nit ki pour mu xam ne jaayis la ajowut benn tegtal mooy jaayisu daroori te gis loo xam ne jaayis la waaye nit ki pour mu xam ne jaayis la day soxla ay tegtal yi muy dellu waaw jaayisu nadari mu noonu kon juróom benn nga ñett la waajib du muhaal jaayis kon ci mën a doon ñaar la waajibu daroori al waajibu nadari muhaalu daroori muhaalu nadari jaayisu daroori al jaayisu nadari قول واجب على من كلفا ممكنا من نظر أن يعرفا الله والرسل بالصفات مما عليها نصب الآيات وكل تكليف بصرف العقل مع البلوغ بدم أو حمل أو بمني أو بإنبات شعر aw bi 18 hawlan bahar kon ñu jàngal loolu daf la doon jàngal alhukumul aqli gis nga ay xaajam bañ mat ci gannaaw buñ la waxee mooy lan lu tax nag nit nag buñ ko jàngal diina ñuy dalee ci di ko jàngal tawhid moom la lay jàngal moom la nga xam ndax dalaa wax nit lu ko jëkk a war mu ne awalu waajibin njël benal aji war ala man ci ko xam ne kulli fa toggees na ko jëf nit ki buñ demee ba wax ne soriya mu ngi wax ak moom lu muy santaane bokk na ca lu muy xaaye bokk na ca lu ko njëkk a war mu makkanan juróom muy ku ñu jàppandalal min nafarin ci seet gannaaw bu mu demee bañ ne mukallaf la gannaaw settantal jàppandi na ko fii waxuñ ki doon mukallaf rek mu dee ci saa waxuñ itam ki doon mukallaf rek mu dof ci saa waaye doon na mukallaf wéy na de dund ànd ak kalam mu ne lu ko jëkk a war a yaarifa mooy mu xam Allah yàlla rasul ak yonent bi lu ko jëkk a war mooy mu xam yàlla xam yonent yàlla yi nit bu demee ba mat mukallaf te wéy de dund ànd ak kalam ñu wax ne settantal jàppandi na ko lu njëkk a doon farata ci moom mooy mu xam yàlla xam yonent yàlla yi ndax fokk si mu dëgëral gëm yàlla luy war a tegee ci gëm nga dog caa mën a tegee te gëm yàlla googu mu ngi amee ci xam gu wér loolu moo tax awalu waajibin njël beneen aji war ala man ci ko xam ne kulli fa toggees na ko jëf mu makkanan mbirom muy ku ñu jàppandalal min nafarin ci seet
ay yaarifa mooy mu xam allah yàlla wa rasula yeneen tamit bi sifaati ci melo suñu waxee xam yàlla nag waxuñu xam dëgg-dëgg sama borom suñu waxee xam yeneen yi itam waxuñu xam li yeneen yi fekk seen borom te nit ñi duñ ci dara déedéet waaye nag yow li nga war a jëm ci yàlla ñu ne sa gëm wér na nga xam ko li nga war a gëm ci yonent yi ñu ne sa gëm leen wér na nga xam ko masalan xam ne yàlla am na yàlla xadim la yàlla day def ba faaw xam ne yonent foo ko fekk waxkat dëgg lay doon xam ne yonent tay jëfal façon xam boobu rek lañ wax waaye beneen moom gàttin la ko ndax mënoo ko wala mu xam leen bi sifaati kii melo min maa ci li nga xam ne nasaba samp na al ayati ay mandarga ala ci ñoom su ko defee melo yim la sampal ci sa kanam ñu nekk ay mandarga yu la koy wan ci ngay seet sama borom soo ko bëgg a xam lim la tegal ci sa kanam te mooy mbindee fam yi ci ngay settantal nga mën a gis matam gi dégg nga ndax mbindee fi yëpp ay feeñu waay lañ ci matak sama borom tabaraka wa taala tilka atharuna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al athari mu ne suñuy liggéey ngi nii suñu bëgg a xam xool ci rek waaw suñu liggéey ngi nii dañu bëgg a xam ñu xool ci rek nit lu ko jëkk a war mooy mu xam yàlla xam yonent yàlla yi buñ ko waxee mooy melo yi mu war a fas ci ñoom ñu ne nga mën wér na yooyu lay xam yéen su leen bëgg a xam mu ngi ko jaaree ci tegtal lii ko yàlla wan ci kanam yi yàlla sampal ci tegam min maa ci li nga xam na saba samp na alayaat ay mandarga alayaat ci ñoom maanaam alayaat ci melo yooyu seen téere yi def naa léegi la ñuy jàng la ñuy bind jarul defar ndax mën naa am riwaayaat yu wuute la waaye ñun ni ma alayaat lañ daan jàng ñun jamono bi ñuy jàng foofu nusxa yi bëreegut nusxa yi yàggu fi noonu waaye nusxa yi ñu daan jàngee ma alayaat moo ci daan nekk dégg nga waaw su ko defee su ma jàngee lu wuute li nga bind da nga xam ne dama topp la ma jàngee woon rek da nga xam loolu dégg nga foofu lu mu bind mi ma léegi nga bind waaw mi ma alayaat dañ ko di bind de dégg nga wa kullu taklifin bépp toggel muy la wax na kan mooy mukallaf mu ne wa kullu taklifin bépp toggel bi sartin aqali nekk na ci sartaam xel nit balaa ñu wax ne mukallaf la day fekk mu ànd ak xelam waaye dof lu mu doon mag rek du mukallaf maal bu loo koy ànd ak gént te itam day fekk muy mag waaye gune ak lu mu xelu rek du mukallaf gént dana amee bi damin ci gis deret aw xam lin wala ëmb aw bi maniin wala ci génn maniyu aw bi imbaati saar wala ci sax ak sawar fu mu baaxoowuloon aw bi samaani asaratin wala ci juróom-ñett fukk hawlan ci at baar yi feeñ na mu su ko defee gént moomu na tem ak doom ak moomu dafa am ay mandarga yi am na ci yoo xam ne jigéen moo ko jagoo am na ci yoo xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk jigéen bu gisee baax loolu dañuy wax ne mag la ak mu doom su ko def dootul gune dañoo wax ne mag la ñaari lu jigéen def rek xamal bu baax ne ni sëriñ bi de waxee ndeem ak maamam loolu rek lay waxee ak moom lépp lu muy santaane daal na waree yaayam waree ko maamam loolu la ko waree rek lépp lu muy xaayee daal nan ñaaree yaayam def ko ñaaree ko maamam def ko loolu la ñaaree moom mu def ko rek dina ko baax a baax wala ma ni nit kum génn moo xam kooku góor la moo xam kooku jigéen la rek mu kallaf la dootul gune lépp lu sëriñ bi da wax rek moom boole na ko ca buy ko góor kii lépp lu ñu santaane nañ ko santee bàyyam ak maamam ji di dund noonu lañ ko santee moom lépp lu ñuy xaayee nañ ko xaayee bàyyam ak maamam ji dund noonu lañ ko xaayee rek wala kawari yaram lu mel ni kawari poqataan lu mel ni kawari nakk yooyu nit kum sax rek dootul gune moo xam góor la moo xam jigéen la lépp lu sëriñ di santaane rek bokk na ca lépp lu muy xaayee rek bokk na ca wala fukki at ak juróom-ñett yoo mat ku ko am donte mandarga yooyu gisu ci lenn rek dootul gune mu kallaf la lépp lu yoo santaane rek dugg na ca naka noonu nit bu demee ba nga xam ne bu fóonee poqataanam mu am lu mu koy xeñ rek xamal ne dootul gune mu kallaf la te nit ki su fekkee daf di gune bat bi day sew melaw gune da ciy feeñ so demee ba neemee ko ne bat bi jëm na ci rëy rek xamal ne dootul gune mu kallaf la wala nit bu mën a jóg bu mën a leem buum nattu ko ci doxam yan ko buum gi sol ko mu jàll rek dootul gune mu kallaf la wata na ma kullu taklifin bépp toggal bi sarti naqli aji nekk la ci sarta xam kal maal bu loo koy ànd ak gént dana amee bidamin ci gis deret aw xam lin wala hëmb aw bi maniin wala ci génn ak mani aw bi imbaati soar wala ci sax ak sawar fu mu baaxoo doon aw bi samaani asratin wala ci juróom-ñett fukk hawlan ci at baar yi feeñ na mu
yajibu lillahi alwujudu walqidam kada albaqaau walghina almutlaqu am wa xulfuhu li xalqihi bila misaal wa wahdatu daati wasfin walfiaal wa qudratun iradatun ilmun hayat samun kalamun basarun fi wajibat wa yastahilu diddu hadihi sifat al adamul hududu da lil hadisat ñu jàng lool dafa waxoon ne téere bi ñetti fànn la ciy def benn bi mooy aqida beneen bi mooy fiqh beneen bi mooy tasawuf ñu ngi ciy soobu nag aqida la ñoo njëkkee mooy baatal laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi lim lamboo ci ay maana xam ne jullit dafa war a fas ñu ne ngëmum wér na ci yàlla ci yonent yi wala kitaab ummul qawaid mooy ponk bi gën a foor ci ponki l'islam yi te mooy saadatu an laa ilaha illallahu wa anna muhammadan rasulullah wa man tawat alayha min al aqaid ak itam pas-pas yi leemu ci biiram mu ne buntu bi loolu la ko jagleel mu ne ji bu dana war lillahi ñaa sama borom al wujud xam ñi nga dalee ci war ci àq borom bi mu ne borom bi koo xam la xam googu dafa war xel mënu ko dàq waaw xel mënul dàq ne yàlla koo xam la wal xidamu ak jiitu mooy xam koo xam ne ñàkk jiitu ko sama borom ku mos di xam la dalee wut fenn loolu xel mënu ko dàq kadaa nekk noonu albaqa u des mooy xam koo xam ne ñàkk du ko topp sama borom kuy des ba faw la loolu xel mënu ko dàq wujudu ak baqa maanaam xidam ak baqa ci biir wujud lañ dugg gannaaw xam ngi dafa war ñàkk dafa jomb ñàkk jiituwut ko ñàkk bu jiituwut moo de xidam ñàkk dafa jomb bu topp xam ngi ñàkk bu topput mooy baqa moo tax ñoom ñëpp ci biir wujud lañ leen di génnee duñ ne xidam may la mooy xam gu ñàkk jiituwut duñ ne baqa may la mooy xam gu ñàkk du toppati xam nga ni ma la ko waxee bu baax ñoom ñëpp dañoo taxañu ci biir wujud wala yajibu dana war lillahi ñaa sama borom al wujudu xam dullu xel mën a dàq wal qidamu ak jiitu dullu xel mën a dàq kada nekk noonu albaqaawu des dinañ ko baax a baax a baax wal xina ak doylu al mutlaqu gëre gu ñu boyal amma mbir moom matale na ak doylu koo xam ne tënkuñ ko ci fenn nekk noonu xamul fenn fu ne sama borom ku doylu la walis ku ne ku doylu la walis fu ne waaw soxlaalut kenn dara soxlaalut kenn dara dinañ ko baax a baax loolu dullu xel mën a dàq waxul foo ak wuteem li xalqi yi ñaan mbindeefam yi bila misaalin ci lu dul xemoo ak itam ku wuute ak mbindeefam yi la xemut ak ñoom du seen kem loolu war la xel mënu ko dàq wahdatu daati ak wet ci jëmmam waxtin ak ci melo wal fi'l ak ci jëf ku wet la ci jëmmam ku wet la ci meloom ku wet la ci jëfam loolu itam lu war la xel mënu ko dàq ku wéet na ci jëmmam jëmmam ji moom kenn rek la de jëmmam kenn du laaj ñaata yàlla fi ne genn yàlla rek moo xam te itam jëmmam jooju mel ni mbir la mu xelloo ak matam gi rek waaye duñ wax ne nangam ak nangam moom lañ dajale jëmmi yàlla formé woo ci comme yow boo mën a wax ne nit ki kenn nit la ni nga mën a waxee ne bopp ak taxawaay ak loxo ak tànk ñoo dajee da jëmm ji loolu duñ ko wax ci yàlla nga ne rësu ak gisam ak tarafaani moo dajee da nit loolu ni nga koy waxee ci nit doo ko wax ci yàlla sama borom jëmmam mel ni mbir la mu xelloo ak matam gi waaye nekkul ne ay yëf lañ boole yëf yooyu jëmm yàlla formé woo ci mujj doon jëmm ji doon ay xaj loolu moo tax kenn du laaj ñaata yàlla ñoo am waaye kenn du laaj itam ci ñaata xaaj la jëmm yàlla formé woo ñaari barab yooyu tam jëmb na ci ku wéet la ci meloom mooy kenn niru ko ni mel moom rek moo ko mel kenn niru ko waaye kenn du laaj kan ak kan ñoo niroog yàlla meloom woo dem itam nag mel ni mbir la mu jëmmam lamboo rek mu xelloog mat ak borom bi tabaraka wa taala waaye wenn melo ñi ko def ay xaaja xaaj kooku duñ ko wax ci sama borom tabaraka wa taala ni ki tey xam-xam dañ ko dee wàcc ci mbindeef di am luñ caa tuddee daroori di am luñ caa tuddee nadari
da am luñ cay tuddee tasawur da am luñ cay tuddee tasdiya xam-xam yàlla mel ni mbir rek la mu yàlla matam gi kenn du nekk di ko xaajale ay xaaj yooyu kattan dañ koy wax ci jaam da am luñ caa tuddee wusoo da am luñ caa tuddee taasa man sama borom tabaraka wa taala kenn du ci tudd lool mel ni mbir la rek mu yàlla ak matam gi iraada dañ ko dee tudd ci jaam da am luñ caa tuddee xëmmu da am luñ caa tuddee asmu da am luñ caa tuddee xaatir da am luñ caa tuddee leneen te yëpp kenn du ko wax ci iradatullahi li am mooy iradatullahi mel ni mbir la rek mu yàlla ak matam gi noonu daal mooy melo sama borom yi kenn du laaj ana kan ak kan ñoo niru yàlla kenn du laaj itam meloo sàngamu yàlla ñaata façon la bala foofu kam amu fi mais nag ku wéet la ci jëfam mooy moom rek mooy def kenn du laaj ñaata defandoor ñoo fi nekk ak yàlla jëf yi nag bëri nañ mooy alkumoomul xam su ñu ne juróomi barab ci wàll sama borom luñ ciy jëfandikoo kam mooy duñ ca de wax ñaata kenn warul de laaj ñaata yàlla moo xam kenn warul de laaj jëmm yàlla ci ñaata xaaj lañ ko la formé woo kenn warul de laaj ñaata ñoo niru yàlla kenn warul de laaj melo yàlla sàngam ñaata xeet la kenn warul de laaj ñaata ñoo fee defandoor ak yàlla juróomi barab yooyu duñ ko de dugal xam ñu ne alkumoomul xam dañoo jàmb ci sama borom waaw ñu ne juróomi barab yooyu duñ ko de dugal xam ñu ne alkumoomul xam dañoo jàmb ci sama borom waaw ñu ne juróomi barab la ñaata xamu fa yoon ah wala nga xul foo ak wuuteem li xalq yi jaal bi ndefoon yi bila misaalin ci lu dul yemoo wax dëgg saate ak wér ci jëmm wax seen ak wér ci melo wax seen ak wér ci jëm wa qudratun ak kattan bokk na ci li war ci àq sama borom kattan xel mënu ko dàq iradatun ak coobare moom itam lu war la ci àq sama borom lu xel mën a dàq ilmun ak xam moom itam lu war la ci àq sama borom xel mënu ko dàq xayaatun ak dund samoon ak dégg basarun ak gis kalaamun ak wax mu ne fii waajibaatun way war la ñaa sama borom ya boobu kam amu fi yoon dégg nga fii waajibaatun way war la ñaa sama borom mu ne yi amu ci lenn lu xel mën a dàqal sama borom lu mu ci mën a daal xel mu dara jotut bu settantalee dafay gis ne man da dàq ndax waajib mooy lu xam ne xel mënu ko dàq daa ko waajibun la yaqbalun nafi rial yi amu ci lenn lu xam ne xel mën na ko dàqal sama borom waaye sahilu dana jombu diddu hadi sifaat safaan yi le melo melo yi ñu jàngal la nag melo bu mu mën a doon am na lu mu safaanool lam safaanool dafa jomb ci àq sama borom xel mënu ko saxal xanaa da mu ñàkk a xam jomb na ci yàlla mooy safaanu wujjoot alxudoosu ak sosu mooy ñàkk goo jiitu xam xamula woon ba nekk nam nga doog xam kooku jomb na gannaaw ñàkk dafa jomb waaye xudoosu dafay jomb jiitu doon saa sosu mi li laa di saati ñaal na mbindee su ñaal na way sosu mu ne mbindee su ñoo sosu waaye ki bind kay moom sosu walirtiqaaru adda ayma sila wa nafil wahda ajisun karahatun wa jahlun wa mamat wa samamun wa bakamun aman sumat yajuzu fi haqqihi fi'lul mumkinat bi asriha wa tarkuha fil adamat wujuduhu lahu dalilun qati' hajatu kulli muhdathin li salih kon ñu jàngal loolu ci jomb ci sama borom la doon wax jàngoon nañu Adam ak Hudoot mooy safaanu wujjoot ak xidam kasaa naka noon alfanaawu jeex moom itam dafa jomb ci sama borom mooy ñàkk guy topp ci xam mooy safaanu baqaa dañu waxee ne Adam dafa jomb rek booba lañ ci déggee jomb ak fanaawu ndax gannaaw ñàkk dafa jomb ñàkk war da topp xam gi te ñàkk goo topp xam mooy fanaa walil fi xaaru haajo wadda woo nanga ko limaale booy limi jomb ci sama borom nanga ki limaale haajo jëm ci kenn wala haajo jëm ci kenn loolu jomb na ci sama borom mooy safaanu alxinal mutlaq waaye ma sila ak ba mu xemoo bindeefi wala waaye ma sala ak bu xemoo fak moom wala mu xem ak bindeefi bañ a xuuteeg ñoom loolu jomb na mooy safaanu waqul foo li xalqihi bila misaal wa nafil waxdati ak dàq ak wéet mu nekk ku limu bañ a wéet ci jëmmam wala ci meloom wala ci jëfam loolu dafa jomb mooy safaanu waxdatu zaate wa sunul fi'al ajisun ak lot mooy am lum tële loolu xel mënu ko saxal dafa jomb ci borom bi
mooy safaanu qudra. karahatun ak sib mooy dara xam te duut moo nam ma xam nga. wala dara ñàkk te duut moo nam ma ñàkk ga. mbir de demee nu bokk rek nam namee. kooku jomb na ci sama borom. xel munu ko nangu. mooy safaanu irada. wajeeloon ak réer. mooy xam ne am lenn lu mu humpale. da jàppe mbir num duut. léegi lal bi moom mu teg ko téere. kañ naa réeree na ko. sama borom lu ne rek xam na ko. ijmaalan wa tafsilan lépp luy waajib rek xam na ko. xam na doo waajib ga. lépp luy muhaal rek xam na ko. xam na doo muhaal ga. lépp luy jaayis rek xam na ko. xam na doo jaayis ga. dara humpu. foofu mooy safaano helmu. soomaatun ak dee. mooy tam jomb na ci sama borom xel munu ko saxal. mooy safaano hayaat. watama mun ak tëx mooy ñàkk a dégg. jomb na ci sama borom mooy safaano samoo. wa bakka mun ak lu ñàkk a wax. jomb na ci borom bi. mooy safaano kalaam. aman ak gumbo. ñàkk a gis mooy safaano basar. yii mooy yiñ la jàngaloon ne ñooy war ci àqi borom bi. maanaam yii mooy safaano yiñ la jàngaloon ne ñooy war ci àqi borom bi. kon yii ñooy jomb ci àqi borom ba xel mënul leen saxal. sumaatun ak noppi àggali woy la dégg nga. àggali woy rek la. jàngal nañ li yi war ci àqi borom bi. te mooy yi xel man la dàq. ñu jàngal la itam yi jomb ci àqi borom bi. te mooy yi xel man da saxal. dañ laa bëgg a jàngal yi jaadu. mu ne yi joosu dana jaadu. fi xaqi ci xaqi sama borom. fi'lul mumkinaati jëf bi ndeefi. bi asriha mboole seen. wa tarkuha ak bàyyi mbindeefi ak bàyyi leen. sinaa damati ci ñàkk yéen ñàkkoon. li jomb ci sama borom li jaadu ci sama borom soo ko bëgg a xam. mooy jëf mbindeef mum mën a dox. ak ñàkk a def mbindeef mum mën a dox. yaa xam ne xel nangu na xamam nangu na ñàkkam. mooy bind gi sama borom bind mbindeef yi nii. tey su ko neexoon du bind kenn. la xel nangoo mun na ma xamal ni rek xamal ko. noonu la xel nangoo su ko nangu doon xamal it bàyyi ko ñàkkal ko. la xel nangoo mu tëral diine bi mu ko namee. noonu la xel nangoo bu ko nangu sax bu ko namu sax ñàkk koo tëral rek. la xel nangoo mu am yum santaane bi mu ko namee. noonu la xel nangoo bu ko namu sax bañ a santaane dara rek. yëpp noonu la demee. mais de mooy gis mu xam. xamal ne sama borom la neex rek mu xamal ko. waaye du xamal nga dafa war. su ko neexoon du ko xamal. lépp lu xam ne xamut te bu xamoon beneen bi de ci mbindee fi lay bokk ni jant buy ñaareel jant bi. wala weer buy ñaareel weer bi. wala yonent mel ne Seydina Muhammad. yooyu duut borom bi da koo mën da xamal. moom dafa nam ma ñàkkal ko rek xamalu ko. nii daal nga koy jàppee. tawhid lépp. ci ñaari baat la dajee. mooy fas ne borom bi ku melloo gépp ak mat la. ku ëpp gépp ak manqué la. tawhid yëpp foofu la dajee. fas ne sama borom muttasifun bi kulli kamalin. wa munasahun an kulli naqasin. foofu la tawhid dajee. lépp luñ la wax ne dafa war. dafay doon loo xam ne suñ ko nanguwut. suñ ko dàqee duñ mën a saxal mat gi rek. luñ la wax ne dafa jomb. dafay doon loo xam ne buñ ko saxalee duñ mën a dàq mat buñ ko saxalee duñ mën a saxal mat gi rek buñ ko dàqut duñ mën a saxal mat gi rek. luñ la ci ne dafa jaadu. da du lu xam ne jotewut ak mat gi dara. moom bu amee ak bu ñàkkee yàlla ak ne ku mat. waaw mbindee moo gis mu am. ne yàlla doxee yàlla bi mu amee. bu amu doon noonu la yàlla doxee yàlla rek. mbindee mi amut. ne yàlla doxee yàlla bi mu ñàkkee. moom bu ñàkk doon yàlla noonu la doxee yàlla rek. loolu moo tax amul menn mbindee moo xam ne xamal giñ ko xamal. dañoo gis ne la war la ci àtte sama borom. wala lenn lu ñàkk luñ gis ne ak ñàkkam loo ak xamam lu jombale ci àtte borom bi loolu amul. kon ne jos dana jaadu. ci àq yi ci àq sama borom. fi'lul mumkinaati jëf bi ndeefi. bi asriha mboole seen. waxar ko ak bàyyi leen. sinaa damaati ci ñàkk yéen ñàkkoon. yow jàngal nañ li war ci àq borom bi. te mooy li xel man da dàq. jàngal la itam li jomb te mooy li xel man da saxal. jàngal la itam li jaadu te mooy li xel nangu saxal nangu dàqum. su ne la indil la seeni lay moo def. ñu dalay ci wujoodu. mu ne wujoodu xam ak sama borom. la woo aji sax la ñaal ko. dalilun tegtal qaati'un bu daa ji dog ji fikk. li nga wax ne yàlla xam na. mu ne am na tegtal boo xam ne. boo ko xamee. doo ca amati looy fikk. wujoodu xam ak sama borom. la woo aji sax la ñaal xam ak sama borom. dalilun tegtal qaati'un bu daa ji dog ji fikk. mooy lan xaajatu kulli muhdathin. xaaje lépp lu ñu sos. lisaane jëm na ci aji liggéey. mooy luñ liggéey lu ne. am na ku ko liggéey jëkk liggéey boo gis rek. dafa am ku ko liggéey.
yow booy dox ci àll bi ba ca kanam nga gis ab toolam suuna da nga xam ne tool bi xam na ku ko bay. boo gisee ab jaag muy jóoree da nga xam ne jaag bi xam na ku ko góob xam na ku ko fi dajale. boo gisee ay jox ñu takk leen da nga xam ne takk yi am na ku leen takk. boo gisee ab ngat da nga xam ne ngat bi am na ku ko dajale. ndax yooyu ay liggéey lañ te liggéey boo gisee am na ku ko liggéey. noonu nga gisee jaag bi doyee ko liggéey tool bi doyee ko liggéey ñax bi doyee ko liggéey te boo ko gisee da nga xam ne am na ku ko defar. noonu la mbindee bi doyee liggéey kon ñoom am na ku leen defar ñu laa gisee liggéey xamee ci am ak ki ko liggéey noonu la war a gisee bindee bi xamee ci am ak sama borom kon ñu jàng lool ilo son tegtal xaatihan bu daa ci dog ji fik xaajatu kulli muhdasin xaaje lépp lu ñu sos li saana jëm na jaaji liggéey